بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد mbokki juliti ginnaaw buñ sante yàlla subhanahu wa ta'ala julli ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu dellusi waat sof ci suñu bind bi ñu nekkoon te mooy salaasatul usul wala usulu salaasa ñu ngi woon ci al aslu thani doon wax ci lii di maratibu diin waxan nañ martabatul ula al islam tey ñu war a tàmbale ci martabatu athaniya te mooy al iman cheikh bi rahimahullahu taala mu ne al iman wa huwa bid'un wa sab'una shu'ba fa a'laha qawlu la ilaha illa allah wa adnaha imatatu al adha an at-tariq wal haya'u shu'batun min al iman wa arkanuhu sitta an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khayrihi wa sharrihi والدليل على هذه الأركان الستة قوله تعالى ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين الآية ودليل القدر قوله تعالى إنا كل شيء خلقناه بقدر Cheikh bi rahimahullah taala mun al imaanu ngëm yàlla ci xamle bu gàtt moom de dafa nekk loo xam ni wax la bu làmmiñ ji tudd waaye mu nekk loo xam ne lu xol di fas la cëru doomu aadama yi di ko jëfe mu nekk loo xam ne dafay yokk ci kem ni nit ki di toppe borom bi subhanahu wa taala waaye dafay wàññeeku tamit ca kem na nit ki di mooye borom bi subhanahu wa taala wàññeeku googa nag mën na dem ba àgg ci nit ki summeeku ci ngëm iyaadan billahi ne la muccal nu ci loolu cheikh bi mu nim ko xamle fi mu ni wa huwa bid'un wa sab'una shu'ba moom day juróom-ñaar fukki mandarga la ak lu topp ci ay mandarga yoo xam ne day tegtale ngëm waaye nag fa a'laha la ci gën a kawe ca mandarga yooyee qawlu laa ilaha illa allah mooy nit ki wax bi mu wax ci làmmiñam ni amul kenn wala amul lenn lu ñu jaamu ci dëgg ku dul yàlla subhanahu wa taala ndax laa ilaha illa allah kat la muy tegtale moo di ni laa maabuda bi xaqin wala laa maabuda xaqut illa allah amul kenn wala lenn lu ñuy jaamu ci dëgg wala ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul yàlla lan moo tax ñu naan lenn wala kenn ndax ci pirin wala bu ñu waxee kenn man nañ ca namm koo xam ne boroom xel la waaye bu nee lenn tamit day lambu wala koo xam ne amul xel da koy lambu te nit ki mën nay jaamu loo xam ne amul xel ni kiy jaamu garab wala kiy jaamu ay xeer wala jaamu safara wala ndox ngir ni yëpp kat ay doomu aadama samp nañ leen di leen jaam wala ki jaamu ku am xel ni ki nit comme moom loole lépp nekk loo xamante ni bii nekkul dëgg waaye kañu jaamu ci dëgg kenn la mooy borom bi subhanahu wa taala wa adnaha ba ci gën a suufe imaatatul ada ani tariq mandarga yey tegtale ngëm la ci gën a suufe daal ne mooy imaatatul ada ani tariq mooy nit ki dañal aw lor ci yoon mooy loo xam ne lu mën a lor la ñuy romb ci yoon wa nit ki gis ko daal di koy dañal mel ni ki benn xeetu shawka la benn xeetu dégle wala boo xam ni wala am pax mu fa nekk wala xeer wu nekk ci yoon nga xam ne kii kat ku fi jaar mën na ko fakastaloo mu gaañ ko nit ki sëgg boobu mu sëgg di ko dañal loola mandarga la buy tegtale ngëm wala xayaau shu'batun min al iman kersa nee na mandarga la ci ngëm yàlla kersa mandarga la buy tegtale ngëm yàlla wa arkaanuhu sittatun ponki ngëm nag ne juróom benn la bi ci jiitu mooy lan an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi mu ni ponki ngëmi juróom benn la bi ci jiitu mooy lan an tu'mina billahi mooy nit ki daal di gëm yàlla subhanahu wa taala ci ay turam gëm yàlla subhanahu wa taala ci ay melokaanam gëm yàlla subhanahu wa taala ci ay jëfam kon loolu moom mooy ponk bi ci jiitu kon nit ki pour mu am ngëm yàlla fokk mu gëm pour mu am ngëm iman fokk mu gëm yàlla kon iman mënta dajeeg weddi yàlla subhanahu wa taala waaye wa malaikatihi gëm ay malaikaam xam ni ñoom kat ay jaam lañ yoo xamante ni subhanahu wa taala moom moo leen sàkk ñu nekk ay jaam ñu mu teral ñoo xam ne duñu mooy yàlla ca la mu leen digal
dañuy def lépp lu leen borom subhanahu wa taala digal waaye wa kutubihi ak ay téeréem malaayka yooyu nag buñ leen di gëm dañ leen di gëm jumlatan wa tafsilan ñi nga xamante ni bi yàlla subhanahu wa taala tudd na leen ñu xam leen dañuy leen di gëm ak ñi nga xamante ni bi xamuñu leen ndax kat wa ma yaalamu junuuda rabbika illa hu yàlla subhanahu wa taala li mu yor ci ay soldaar kenn xamu leen ku dul moom waaye ñamuñu xabaare dañuy leen di gëm ña nga xamante ni bi si xabaare wuñu leen dañ leen di gëm jumlatan ndax kat ci xade wala ci qissatul isra wal mi'raj yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam leen ni baytul ma'mur néeg la boo xamante ni bi bés bu set juróom-ñaar fukki junni malaayka dañu fa dugg te ñu génn duñu dellu si waat kon loola day wane ni kat yaani junuudu borom bi soldaalu borom ba wala lim bind ci ay malaayka moom rek moom mu leen xam waaye dañ leen di gëm jumlatan wa kutubihi ak ay téeréem niki noonu tamit téere yi nga xamante moom kutubu samaawi suñu borom subhanahu wa taala wàcce leen dañu leen di gëm wa rusulihi ak ay yonenteem niki noonu yonente moom ñu xabaare dañu leen di gëm minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka la suñu borom subhanahu wa taala wax dafa yonent sallallahu alayhi wasallam am na ci ñoom ñun la nettali am na ci ñoom ñoo xamante ni bi ñu la nettalul ñamu nettali ñu xam leen dañu leen di gëm waaye ñi ñu xamul tamit dañ leen di gëm jumlatan dégg nga ñu golobal ñëpp gëm leen ni borom subhanahu wa taala moom moo leen bind sàkk leen yónni leen ñu nekkan ay jaam wal yawmil axir waaye gëm bis bu mujj ba te mooy bés penc nga xam ni jaam yëpp daañu daje dekk seen kanamu borom subhanahu wa taala kenn ku ci ne wa yujza al faa'ilu ma qad faal kenn ku ci ne la nga jëfoon ñu daal di la koy fay bokk na ci ngëm tamit wa bil qadari xayrihi wa sharrihi nit ki gëm dogal xayrihi wa sharrihi mooy dogal boo xam ne dogal bu neex la wa sharrihi ak dogal boo xam ne dogal bu naqadi la lépp nit ki da ko war a gëm kon yii mooy ponk yi nga xamante moom mooy ponki ngëm wa dalil ala hadi al arkan as-sitta tegtal ci alquran ci tegtale ci alquran juróom benni ponk yi mooy waxu borom bi subhanahu wa taala mu ni laysa al birra nekkul ni mbaax an tuwallu wujuhakum qibala al mashriq wal maghribi mooy ngeen di jubale seen jëm wala seen kanam qibala al mashriq ci côté penku bi wal maghrib wala ci sow bi walakin al birra waaye mbaax man amana billah mooy ku gëm yàlla wala min axiri gëm bis bu mujj ba wal malaikati gëm malaika yi wal kitaabi gëm téere yi wal nabiyin ak yonente yi ñëpp ñu daal di leen gëm kon loolu mooy mbaax kon daal mbaax mooy nit ki fexe ba yéwénal baaxal digganteem ak boroomam subhanahu wa taala kon nit ki bala ngaa sonnee mbaax sa diggante nit ñi na nga sonnee yéwénal sa diggante ak sa borom ndax kat doomu aadama moom moo gën a xam boppam waaye borom bi subhanahu wa taala nag moom moo gën a xam nit ki boppam kon nit ki la war mooy mu daal di yéwénal digganteem ak boromam borom bi da ko bind ngir mu jaamu ko sant ko tere ko fan la toll ci santaane borom bi fan la toll ci tere borom bi subhanahu wa taala loola mooy nit ki taxaw la borom bi digle mu di ko def kem kartanam la mu bàyyi la mu tere mu daal di koy bàyyi nit ki def lii daal ngir jaamu borom bi subhanahu wa taala kooka ma ngay taxaw ci yéwénal digganteem ak boromam mu nekk xeetu jaamu yàlla yu yaatu am na lenn lu jiitu woon nu jiitu la kon daal nit ki dina mooy gëm yàlla gëm bis mujj wa gëm ay malaaykaam ak ay téereem ak ay yonentam wa dalilul qadar tegtalu lii di qadar te mooy dogal borom subhanahu wa taala mooy inna kulla shay'in inna ñun de kulla shay'in bépp mbir wala lépp lu mën a doon xalaqnaahu bi qadar yàlla mu ni ñoo ko bind ci ab dogal kon lu am rek borom bi subhanahu wa taala moom moo ko dogal moo tax mu am ndax lu ko neex mooy nekk waaye lu ko neexul du nekk wa ma tashaa'una illa an yasha allahu rabbul alamin benn coobare boo xamante ni bii dana wéy nekk lu sotti lu dul dafa tege ci coobare nammeelug borom bi subhanahu wa taala kon lii mooy ci ab tënk mooy li nga xamante ni moom mooy martabatu as-saaniyata mooy al iman hada wa sallallahu ala nabina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain